Delouat, parce que 2650 mètres, lañu wara daw waye jamono tay dafa xey lang ak ki nga xamanteni ni moy Aminu Ouma ak ki nga xamanteni ni moy Burakh waye ñi ngi non ci tournalo professeur Sakhir Thiam bi Lat Fatim gën na doomu Seyman Force la mi ngi jogé écrit Lamba Far bu Omar Bawo Senior waye ki leen jittel moy Maguette Diop doomu Tourour la waye ki nga xamanteni ni mo ñew deuxième position moy Fass mi nga xamanteni ni moy Mubarak L'Alphalmas Mubarak Lat Fatim mo gën deuxième position Moubarak, 3e position, Kafanek, Monek Arafat, 4e position, Kafanek, Monek Auguste, 5e position, Kafanek, Monek Burakh, 6e position, El Capo Nyauno, Taufer Nyauno, Gaïs Tessiep, Nyaukibir, Lalfalmas. Je ne sais pas, Manga, on te peut léguer l'Alfatim Antanjaï Moumogien, Domusiaman Forcela. Boule Air Force, Esri Pekin, Red Domsom, Roberto, Carter Rossin, Tunuto, Real Saint-Denis Conference, deuxième position Moubarak, King Sarleman, Nouriev, nos zones danseurs, troisième position Arafat, Soledad Minouidjan, Kouassa de Zouel, nos zones danseurs, quatrième position Auguste, Sirion, Théophilo, Galileo, Sada Zouel, nos zones danseurs, Boulou Nyeve, Denis Dallo, 2650 mètres, Lani Daou, Wante Auguste, Fincote, Bahna, Arafat, Timnyo, Bahna, Moubarak, Mungisak Karawaski, Lat Fatim Antanjaï, Belegi Bayewoul, El Capo Nyouna, Lugolo Nyouna, Mangisen Aminu Ouma, Jamono, Telan Deklase, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Aminu Ouma, Angidaw Tcharasbi, Wante Arafat, Genna Mam Sekh Djaou. Jere Jep Lasfalmas, Arafat Genna, mais attention, Moubarak, Fimuto, Bahna, Bahna, Tchilol, Waye Nak, Kinga Khamenteni Ni, Legi Mou Nyou, En deuxième position, Moi Moubarak, Waye troisième position, Kinga Khamenteni Mofenek, Ouais, Lat Fatim, légui Arafat génn, deuxième position Moubarak, troisième position Auguste, quatrième position Tawfiq mo fa né, ouais Arafat, ouais mo ah, Lat Fatim, Arafat génn première position, deuxième position Tawfiq, première position Arafat, deuxième position Moubarak, troisième position Tawfiq, quatrième position Auguste mo fa né, cinquième position Burakh mo fa né. Ah, dawal nañu ko Tawfiq. Dere Jeff, waye dawal nañu Tawfiq, dawal nañu ki nga xamanteni ni moy Arafat. Ñu jamono, ho, la ilaha illallah, ni gi nanu, deuxième position Tawfiq mo fa ne, waye nak ki nga xamanteni ni moy jamono ñewno, waye dawal nañu ki nga xamanteni ni moy Tawfiq, mu ñew deuxième position, troisième position, Aminu Ouma mo fa ne, 200 mètres mo leen déssé ala ci. Jamono Tawfiq, Tawfiq rawna premier waxon na len ni lima gis moy Tawfiq day raw premier chaque jour mo dougal ko estati dama ko gënt billahi dama ko gënt dama gënt Tawfiq raw premier mais papa lo def na surprise bu rewé mam Cheikh Diaw ko subay nonou daw nañu ko raw tane mom lañ ko raw premier Tawfiq la tourner na ci 200 deuxième jamono erreur bi mu def ko subay nonou pour ce bu nexani non jamono ken waxatuko mais tax na rawna ta Tawfiq daw nañu ba paré gandala daw nañu ba Tawfiq segal Tawfiq rawna Tawfiq Tawfiq rawna ko waye Aminu Ouma li nga waxon ci mom gis na ko tay
gisumako ci li nga xamanteni moy course bi man cheikh kenn du yow waye Omar Bao tegg na grand prix raw grand prix waye kenn du professeur cheikh tiam dama japp ni mom ay rewam bu le blanc lay bañ gis erreur de parcours papa lo ngi joy papa lo ngi joy dina joy def na erreur waye no mo ni def na erreur papa lo moy sambiyo mom cheikh papa lo ngi joy li moy rawante fasu yi mais attention, attention. Mbeydiène. Mbeydiène. Mon papa lo bon vraiment jambal la parce que bu defé li aussi bétu ñu dé wa bétu ñu wa parce que da la ko waron ci semaine bi wala nu mu démé non dañu ko wanon ci semaine bi bien sûr sétan nañ ko jaabu jeudi rek dafa dal xel ndaysan wa dafa melni nga ba légui ñom ni nga japp ni ñom ño raw dafa melni photo finish mo ñu nara takalé ak yeen wa effectivement dañuy xaar photo finish bi résultat yi mu joxé rek ñu japp ni non la jërëjëf ñu xaar photo finish dañu photo finish lolu mënu djibi ñay ñuy na la djibi ñuy